mu mel ni itam nag kenn du nax sa bopp waaw kenn du nax sa bopp ndax yonent bi lu nekk daj na ko soog a mën a nit ñi dara lu nekk daj na ko lu nekk daj na ko ci kaw suuf lu nekk daj na ko mu mel na kon bu jamono melee nii rek nu déglu ko te déglu borom bi itam tabarkalla tabarkalla moom nag nee na moo nu indi ci kaw suuf nee na pour ñu tabaxal ko dund te it yéwénalal ko penc loolu la wax xam naa suñu ko déggee mu baax suñu ko déggul nag àdduna bu tukki lay doon bu ko defee ci biir loolu mu mel na la mu ca daj nit dootu ko daj ndax dafa am yu mu bàyyi gannaaw yoo xam ni yooye la waroon donn te yàlla ni ko dootoo ko donn ndax baaxul waaw fi mu la jëmee rek nga jëm waaw waaye léeg-léeg mu dem ba mu metti su mettee ba metti ay bokkam dañu koy sonal dañu koy fexeel te it borom bi xam nga ni mu demee moom it léeg-léeg dafa seetaan waaw li Hajj Malik daan wax ni loo ni yàlla du ko seetaan seetaan na lu ko yées loolu moo nekk su ko defee mu mel na sunu yeboo di ko déglu waaw te di déglu itam ki nga xam ni moo koy jàngal te mooy yàlla waaw wàllu boobu nag léeg-léeg mel na déggunu ko waaw léeg-léeg mu mel ni déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax léeg-léeg mu mel na déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax waaw lu mat a bàyyi xel la parce que àdduna dafa tas ku defe ne àdduna tasul da nga dof waaw te loolu nag neexu ko tas àdduna ba noppi di ko bàkkoo neexu ko xamuloo ni waaw boo tasee àdduna da ngay taxaw ci kanamam ni ko tas na àdduna waaw mu xam fu muy jaar ak yow waaye tas àdduna ba noppi di bàkku kooku nanguwu ko mukk nanguwu ko mukk nanguwu ko tabarkalla tabarkalla ñett la bàyyi gannaaw waaw ñett la bàyyi gannaaw tabarrujal jahiliya hamiyatul jahiliya an naxwatul jahiliya yi ñett la bàyyi gannaaw waaw yàlla ni ko dootoo ci dellu waaw te mbokkam yi nag tànk delluwul ci loolu du ñu jubóog moom seetal loolu lu ko gën a metti mbokk yu am doole ñaaw làmmiñ xam fuñ lay jaar di bëgg nga jubóog ñoom ci jubati waaw te da ngay sonn nit la xamuloo ni yonent bi du yàlla nit la dafay sonn léeg-léeg mu sonn ba xolam di xalaat tuuti rek mu yolofal di jéem a yolomal dara waaye bu ko defee rek buur bi dara ci kaw du ko nangu moo tax it nit dafay choisir nag waaw nit dafay choisir loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk mu mel na dafa am yum koy jox mu di ci orienté nit ñi am ci baat yu am solo waaw baat yi am solo nag baatu nasiha ci la bokk nasiha mooy firi laabiire yàlla woon jullit yi ni leen na ngeen yonent bi woon jullit yi ni leen na ngeen tabax seen dund ci laabiire ni xaw nañu mën tënk lépp diine sax ci baatu laabiire ad diinu nasiha ñépp xam ni yiw la
baatu yiw la bu mu wàcce waaye duñ ko ca bàyyi daañu dem ba nasiha yàq lu nga xam ni kenn dootu ko mën defar lu tax parce que ñi nga xam ni trafic d'influence mooy seen métier ñoo ca jot ak ñi nga xam ni chantage mooy seen métier ñoo ca jot bu ko defee lu mu doon faj dootu ko mën a faj dinañu fexe ba yàq lépp te yàlla dafay seetaan ñu naan yàlla du ko seetaan yàlla li mu seetaan kenn dafa xam na mu toll. Il a assisté à toutes les catastrophes du monde. Ouais. Il a assisté à toutes les catastrophes du monde. Bien sûr, il a assisté à toutes les guerres. Il a assisté à toutes les paix, c'est vrai. Il a même assisté à la chute de toutes les divinités. Ben rek ci rëcc. Mën nañ ko bàyyi ak nit ñi te mooy xaalis. te mooy xaalis. Madame Maodo buñ ko masaan jox addiya ka ko jox bu dëddee muy woŋ xaalis ba naan ko yàq nga àdduna bi yëpp seetal loolu yàq nga àdduna bi yëpp bu ko defee nag trafic d'influence fii chantage fii séq baatu nasiha ba nasiha mënatul daal loolu dafa yam parce que am na koo xam ne bu jógee rek jàmm ko tax a jóg ak farata am koo xam ne bu jógee rek ma ngay seet fu mu lay jaar pour gaañ la te def la naan yow rek laa sopp man kat li ma dégg xamuloo ni booy wax gor lu baax bu ko tiital am na ñoo xam ne balañ laa mën a gaañ tiital man kay li ma dégg man kay nangam bu ko defee bu fekkee ni gëmuloo yàlla rek si fit dafay dem waxuma la dafay dem te daf lay nettali ba ca digg ba mu dagg ko ni la dinaa dellu si bu ko defee mu rey la yoonam nekku ci loolu moo nekk ba tax na bu jamono yàqoo fokk nu dellu ci lu yàlla waxoon walla lu yonent bi waxoon lii ci des yëpp système la système anu ko teg Maodo nag nee na système dana dem ba bare doon nee na bu ca àggee man doon naa préféré offrir sama médiation diggante système bi ak principe ndax nee na nag système bi suñuy njaboot rekk ci nekk te comme baaxatul bu nu sàkkul pexe rek ñoom ñëpp jahannam la ñu jëm Maodo ko wax moo ko wax moo tax ku nekk ak sa gis-gis wante borom bi du bëreeg lompoñ mukk dina fal système di ko yafal pendant des siècles ba système bi dem ba defee moo bind àdduna moom nit ñi dégg nga lu ko neex def ni yàlla waxee ni nañu développé planète bi noonu mu jàdd ko di def lu ko neex ba xëy benn bés rek ni planète bi pollution bi ëpp na loo ci mën waaye rek moom foofu la dale moom yonent bi di wutal nit tur bu rafet tur bu jekk ba mu ca jógee itam tabarkalla mas na romb sidna Abu Bakr muy jàng alquran jàngi ni ku ragal yàlla dafay am mu ni ko yëkkatil sa baat waaw bu ko defee mu yëkkati baatam jàng ko jàng góor piir te bañ ko jàng ko ragal yàlla la fa tax
romb na Sidna Omar mu jàng alquran ni ko kaang yi fii di jànge ndax xumbeen la woon moom itam mu ni ko wàcceel sa baat mu dal di wàcce baatam jàng ko jàngu góor te bañ ko jàng jàngu xumbeen waaw yooyu yëpp ku ci sonnoon la te nekk jàmbaar piir ci loolu ndax ki nekk candidat war a servir borom bi nga xam ni jikko yu rafet yëpp ak tur yu rafet yëpp ci moom la daje dañ lay taxawu buñ la taxawul rekk àdduna tukki loolu mooy li ci nekk nit woo na ko ci lekk mu d'accord ca waaye ba mu demee ba gis lekk ga nañu ko defaree mu gàntal du caagi nit dafa ñàkk kersa déedéet waaye dafa yare rek waaw ndax xam na ni crise de personnalité bu wàkkee candidat bi rek dootul dem ba ci togg waaw ba ci togg yooyu yëpp bu def ci yitteem tabarkalla di nu dimbale bu baax borom bi di ko dimbale bu baax waaye kenn mënul fexe ba borom bi renoncé ci principe am kenn amul barkeem moo tax ngay gis borom xam-xam bu rëy di la wax ni gëm naa sax yàlla waaye nangu naa ni ko soxar la ma ni ko soxar jikko la te moom nag du jikkoom moom ci principe lay soxare maanaam dafa war waaw bu soxaree rek dafa war principe la ci moom moo tax yonent bi sonn waaw lu muy teg góor teg na ko lu ko ëpp moo tax jar na bàyyi xel lu muy teg góor teg na ko lu ko ëpp waaw moo tax jar na bàyyi xel surtout fii ñu toll ndax itam dafa ni yàlla mag mu tàyyi la kooku ëpp naa xalaat loolu li ci yonent bi daj mu daj loo ko tabarkalla pour ñu jariñoo ko moo tax waaye itam mësul deñ di wone ni moom jamono moom yàlla moo tax yonent bi daan wax ni bu leen rëbb jamono mukk ndax jamono mooy volonté yàlla bu ko defee nga topp rekk am na ñoo xam ni dañu defe ni waxtu wu nekk mën nañu fexe ba jamono topp leen te jamono yàlla rekk lay topp léeg-léeg nga gis koo xam ni yonent bi la àndal mais àndul ak yàlla parce que xew-xew la àndal te xew-xew dafa xew waaw loolu moo tax waaw su ko defee nag borom bi weer leen gis nga ni mu leen weere ci alxuraan ni topp leen moo woon yonent bi ngeen toppoon bi ñu leen ne deena yéen ñëpp daw ngeen dem seen yoon waaw xam nga moom ku xam boppam la waaw ndax moo bindi nit xam na nit te itam bëggul lu ñaaw li nit di woyof yépp bu sañoon nit mën seetal loolu moo tax jot naa ci lettre bu jóge ci université sama benn sët bind ma ko ni ma dañu déggoon ngay wax intimité bu nit war a am ak yàlla ku ko bëgg nooy tàmbalee wax na dëgg waaye du xar baax comportement rek la waaw
comportement rek la mu wax yonent bi ni ko gisal ñii li ñuy bëgg seen papa yëpp man lañu gën a bëgg ci seen papa loolu rek la ah te loolu doy na sécurité àdduna doy na sécurité àllaaxira yàlla xam ay nit yu bëgg seen papa bu mu ëpp mu ni yonent bi gisal ñii li ñuy bëgg seen papa yëpp man la ñu gën a bëgg ci seen papa loolu doy na sécurité àdduna doy na sécurité àllaaxira te comportement rek la léeg-léeg nga gis nit léeg-léeg nga gis jigéen bu dëkk ci benn kër ni la ñaanalal ma sama goro bi ndax du dem atelier liggéeyi mukk te jaarul sama bunt nuyu ma ah loolu ngay jëfante ak sa goro boo ko jëfante ak yàlla rek mu d'accord ak yow loolu rek la comportement la waaye du xar baax ah di nga gis fii kuy dem Màkka tàggu ñépp dem Gàmbi dem Saint-Louis dem fu nekk tàggoo wër dox ba tas tàggu ñépp ni ma ngay dem Màkka mais yàlla bi mu bàyyi ci néegam dina ko fàtte tàggu seetal loolu bu ko defee xolam bi dafay tàng jër te loolu moo ci nekk comportement rekk la yàlla moom ku ko faale xam na ko dëgg la nag kenn du ko gis kenn mësu koo gis te kenn du ko gis amul yonent amul malaaka ku mas a taxaw yàlla taxaw di wax ak yow amul yàlla kenn du ko gis il est inaccessible il est inaccessible et son inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création parce qu'il est inaccessible. bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe maa la ko wax wax la ni doomu aadama ci ni ñu ko waxee léegi moomul pexe sababu lu la moom taw na biig am naa kemb naa ko ji kooku mooy sabab waaye lii yàlla def danaa ko dindi tey kooku mooy pexe kooku borom la am boo leen xàmmewul nag du baax waaw bu ko ñépp fa fee séq nag àdduna tukki ma fexe nga fexe keneen fexe ku ne fexe àdduna bu tukki lay doon sabab lu moo baax waaw yàlla sabab lu lay barkeel waaye du barkeel pexe dafa am benn mbokk góor gu mag la gu dëkk ca Bargny ñu di ko wax góor gi Gànn Jóob mu ni ma man daal dama tiit lool ndax dafa am ku ma fekk fii ni ma Cheikh Tidiane Sy daal muusul mu ni ma ta at mi ma déggee ñu ni Serigne Babacar muusul te la Sénégal tàmbali di doxe gannaaw ba ndëgën mu ni ma yéen laaju ñu leen ngeen muus xikma lañ leen laaj waaw yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran katira wa ma yadakkaru illa ulul albab waaw xam-xam bi ñuy tuddee xikma moo nu fi bàyyi waaye muus nag ah ku muus gis ku la gën a muus
ndax ku muus gis ku muñ te ki muñe man ki muus loolu rek la waaye Sëriñ Babacar moo nu waxoon ni yéen a ngi ci jamono seen maam nee na di leen jàng tontu te bañ a jàng xuloo ndax xuloo ki am jot a koy def tontu ki amul jot a koy def waaw lu mat a bàyyi xel bu fekkee wax bu ñu la wax te kala ko wax bokk la ki yow kilifa te dana fa fekk tontu bu tax du ca mën a teg baat booba wàcc na te ñoom seen daara yi nit ku nekk ngi ci nit ku nekk ngi ci wata boo ci nekkee te amuloo tontu yépp dangay gaaw a naqarlu te ku dëkk ci naqarlu doo dem